Saliou bi moo doon nekk dugal gagné su duggee maa gagné. waa Amadou doole pare na. kii këpp na sama doodaa ginaar gi yow. ah bopp gal kon yaa tulli bal bi yaa këpp sama doodaa ginaar gi. papa Souloukhou bu ma dee waxaat bopp gal de. bal bu këpp doodaa moom mënatul gudd fan dama koy bët. Amadou suñu ko diggante pour papa Amadou mu ngi ci bëgg a pour de. nga ni lan yow. xajal ma. kii Amadou yaa def lii. tey rek ma taxawle. Amadou dóoruma la kaay tonni ko. Amadou sama buntu kër ngay day yow. tey soo duggoon si taatu gaynde sax ma loqati la yow. waa Alaaji Souloukhou maa la woolu woon de ngir li jëndi sa problème ak sa doomu nday xaalis ak doomam bi waaye comme ñëwul moom mën nañoo tàmbali. chef de quartier bul ma waxati sa doomu nday de xaali nekkatul sama doomu nday doomam moo day sama buntu kër. Alaaji Souloukhou jéggal ko yow it tamit xale la puubi xale moom jarut a kii fompal rek denc. puubu xale bopp galde bu la tegaloon étage yi ma tegal sama buntu kër nga xam ne lépp dëgg la. waa baax na lu puub yi tourné nañ ko ba pare wala tourné guñ ko. puub yi maa fay sama xaalis ñu tonnil ma ko. Alaaji Souloukhou ay puubi xale lu ñuy jaral fay xaalis ñu koy tourné xanaa amoo peel sa kër. yow chef de quartier wax naa la loolu du ay puubu xale service d'hygiène laa woo ak oto manque douce ñu tonnil ma ko. waa léegi loolu kay ba léegi du problème woowal xaalis sa doomu nday mu dee loola xaalis bi nga fay service d'hygiène pour ñu tonni puub bi xanaa warut a bari. waxuma loolu yow chef de quartier amul lu lay xeeñ. kay wax nga dëgg de man dafa mel ni oto mangu douze mooy nekk di mangu benn kër ay puuba may xeeñ. wala sa foosu kër gi bougé en tout cas xeeñ na de. chef de quartier Amadou mi ngi pour sa buntu kër. ay waay déet dama asma dama am problème nooy jàppale xale bi puub sama buntu kër puub fa puub. Bonjour les enfants, sortez vos livres de lecture. asalaamaaleykum monsieur Seck. maaleykum salaam. vieux Souloukhou. pas Souloukhou noo def gëj naa la gis. waaye maa ngi fi rek monsieur Seck. temps yi da nga ma bàyyi quoi. du loolu sax nekk si yitte yi rek. non je comprends t'inquiète pas mais Saliou moom temps yi moo ngi góorgóorlu bu fekkee moo la fi indi moom ne t'inquiète surtout pas. monsieur Seck loolu indiwuma fi de. boppu gaal moo ma fi indi. mais qui est boppu gaal. doomu xaali ji borom boobu gudd bee toog ci kanam. Amadou. waaw kay Amadou mooy boppu gaal. Amadou lu mu def. Amadou de sama buntu kër la ñëw def fa ay ginnaaw kër ba mu fees dell dem yoonam. ginnaaw kër c'est quoi exactement. mani Amadou moo day sama buntu kër si gàttal. quoi. day mu xeeñ sax. Amadou lu la dal bàyyil réew. pourquoi ngay puub buntu kër jàmbur yi di nga bàyyi buntu kër jàmbur yi ngay puub. yow Saliou sa papa moo lay boole barki yàlla su ngoonee seen biir kër laa day ñëw pour foofu yëpp dinaa fa dee day ba mu fees dell. Papa. Hey! L'enfer, c'est les autres. Mais c'est Poup, c'est Amadou. Xamee naa ko.
way sama nday yàqu na barki yàlla kii duma ko bàyyee noonu. waa koñ bi ku gis Amadou na ma ko jàppal Amadou day ci ne sama biir kër gi de. papa Saliou doo bàyyi su may nelaw nga may yee. bopp gaal yow la des sama kër yow. papa dañuy ket dañoo mat ngoon. Saliou mon fils bul ma tooñ boo leen ni ket bul indi bopp gaal sama buntu kër. papa Souloukhou xam nga yaa ma dee tooñ. laajuma la noppil yow xam naa la yaay borom neefere yu xeeñ yi. nga ne lan yow yaa ma yab mais sa baay xaali yabu ma depuis tout jeune fu xeex mësa am sama ginnaaw lay làqatu maran jël sa baay paar. waaw papa nag jox ñu dem. yoruma weccet Saliou ban heure ngeen di football. ngoon ay 5 heures. waa baax na ci kalam ngeen jaaraat ma jox leen ñaar téeméer mais bu leen fi indaale Amadou de. dinaa dee ñëw de par force dama dee ñëw Pipa bu ma ñëwee sa kër gi yëpp laa dee tey. du dégg ngeen ko dafa am fit lu mu wax dina ko def ak boppam bu tàcc bi di mel ni dàll marakis. nijaay woy sama ndey wu yaay yooyu Amadou day na ma. Amadou man waa kii xanaa da doon gént. Dubé où est Amadou ana Amadou le fils de Xaali. nijaay yow Amadou mi àndoon ak xale yi di ket moo la tiital nii. kon dem na nekku fi mag yow ko sa ñoo nekk ci kër gi. waaw. alhamdulillahi rabbil alamin. xam naa ni xale boobu yóbbu na sa fit bi de jox ma dépense bi man damay dem marché. yow lay togg añ tey sax toggal lépp nag ba mu des maafe xam naa li ma la wax si gént gi dafa mel ni Amadou maafe la añee. xew-xew amatina de xale yi seen livre les sketchs de Souloukhou ñëwatina tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañuy yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre Souloukhou bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen. papa Amadou mu ngi ci buntu kër yi di puut de. nga ni lan yow xajal ma Amadou yaa def lii tey rek ma taxawle Amadou dóoruma la kaay tonni ko Amadou sama buntu kër ngay day yow tey soo duggoon si taatu gaynde sax ma loqati la yow. Amadou taxawal. Saliou fa lay jëm ni ma am nañu masi de. xaw ma am nañ mat xaw ma yow yaa ñëw pour suñu kër ba pare daw. waaw kay maa fa dee puub. bu tax ngay pour suñu kër. sa papa moo day jàpp sama bal xoti ko. kon loolu moo tax nga pour fa. waaw daf la leen nakari. waaw kay daf ma nakari kay. def si sa doole maa ngi nii def si sa doole. dama ci def sama doole de seen kër laa jëm. suñu kër. yow Saliou dama la def suñu kër yow dama dem fale. mu ngi taw. Saliou koy sa yow. taxawal ba ma jàpp la. lu xew yow lay daw Xaali mbaa jàmm la. la gisul xoo la génn. Xaali lu tax ma koy génnee lan la def. la gisul xoo
ki dafa réew mu fekk ma may nelaw mu saw ma saw da ngay ree Lagi Souloukhou mag bu réew nga yaa ma gën a réew xaali sa doom fii la ñëw day sama buntu kër ba mu fees dell te waxoo ko dara. Amadou fu nekk maa ngi si buntu kër gi papa puubal buntu kër gi xaali yi ngir yàlla maa la ko ñaan pour l'amour de Dieu wax ko bu mu puub sama buntu kër gi. papa maa ngi dee puub de waa xaali loo leen añee tey ma fee woy sama nday yàqu naa Amadou tiga dege la añee. mais boy yi lu ñuy def sama buntu kër gi lan moo xew wifi bi la Macky Sall coupé na connexion bi de xajal ma fay leen wala ngeen jóge fi fay leen génne leen xaalis bi na gaaw duma laal weccet de waa kii lu muy def nii père lan la lu xew Malik mon fils xamoo lu xew sama buntu kër ngeen taxaw de di capté wifi bi fay leen droit de stationnement wala ngeen jóge fii père Souloukhou xoolal yow lii moo la yàq nag yow situation boo fekkee rek foog nga lijjante ci xaalis boora samaan noppil yow xam naa la wifi ngay wër kër gu am wifi yaa ngi ci buntu kër ga yow booy wifi nga papa defal ndànk fii kenn waru fi wifi état Sénégal moo coupé waat internet bi données mobiles yi moo doxul moo tax ñu ñëw ci wifi bi pour xam lu xew si dëkk bi Malik mon fils loolu sama yoon nekku ci si suba ba léegi maa ngi lijjanti dépense dëkk bi dafa dëgër këcc jox leen ma ñaar téeméer et le wifi est à vous sinon vous dégagez de chez moi. mais papa yow wifi bi jógewul sa kër de kër ñoom Fatou ñoo moom wifi bi kër ñoom Fatou Pobar moo am wifi mais sama buntu kër ngeen taxaw fii moo am kër de Malik léegi garaawul bu ñu discuter jox leen ma téeméer ma bàyyi la ngeen taxaw. père Souloukhou yow paa bu ñàkk yërmande nga yow waaye yërmande waay pourquoi ma leen di yërëm yéen seen président bi leen war a yërëmu leen ma leen di yërëm boy time is money de ndegam ñi jiite réew mi ñoo amul yërmande ci population bi waxatuma la ak man. coo tey ginaar laa laal de non internet bi yàlla bu mu gaaw a ñëw. ma femme Dumbe. nijaay daw sil gaaw xale yaa ngi fii di connecté wu si wifi bi. lan looy wax ni xaaral ma ñëw j'arrive. mais kenn nekkul ci buntu kër gi de xanaa boy ci biir kër gi la ñuy connecté woo. Ndumbe ana boy. yow nijaay dangaa yéex foo nekkoon xale yi léegi lañ dem. dem boy lu tax ñu dem te wifi bi nekk fi. dégg naa ñu ne connexion téléphone bee ñëw de. Macky Sall ku ko bàyyiloo connexion bi. ñu ne waa États-Unis la de. Amérique. xew-xew amatina de xale yi seen livre les courses de Souloukhou ñëwatina tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii pa dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre Souloukhou bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen